asalaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom kon di koy jàppale si liggéey bi nga xamante ne moom la nekk su ko defee rek mu daal di gën a neex ndaxte loo gis rek loxo yi lam yu bëri daal a gën benn lam du yëngu lam yu bëree yëngu kon il faut ñu daal di def lam yu bëri su ko defee mu mën a yëngatu ba tax na dama koy nuyu bu baax a baax nuyu ko koo xamante ne aussi yaa ngi meere ba ñu ngi lay ziar bu baax a baax nuyu aussi jaraaf yu sundooy jaraaf du Cap Vert ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa nuyu naa imaam yi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si jal yi muy murit bi di tiijaan bi di laayeen bi di ñaseen bi di canaba ñëpp bàyyiñu kenn ñu ngi ziar ñëpp nag di nuyu bu baax a baax waa Yoff di leen ziar di leen jox wàcc waa di leen wax laay maxtaar ndax xam ne ñu ngi jëm si li nga xamante ne moom mooy appel maam li maamulahi alayhi incha allah rabbi ñu ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam ñu fekkee ko ñun ñëpp te tal ko si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jigéen rek daal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk extérieur yëpp képp koo xamante ne yaa ngi bitim réew ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yaa defal la jàmm bala nga wuti woon suñu borom may la ko nga daal di ñibbisiwaat si jàmm ak salaam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay góob gaan tabara ziyaar naa ko bu baax a baax jokko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yaa defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di fekkee suñu njariñ yëpp su ma fa jigéen nag dugg si hôpitaux yi ndax ku ne xam na ne macha allah comme ni ma koy waxee toujours nee naa Diama TV télé boo xamante ne la yemul wakaam kese dañ koy suivre partout donc dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee dag nga sa yite toog jàkkaarloo ak ñun rek jàpp nañ ñu bëggee bu baax a baax di la ziyaar di la jot sa wàccuwaay di nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo génn àdduna di jaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna si li nga xamante ne mooy accident bi fi am barki dee moo njaay ñi ngi jooy bale pareeguñu bi daal di ñëwaat dala suñ kaw dañuy ñaan yàlla na fi jàmm te aussi di ñaaxaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi ñu ñaan lim bu baax a baax bañ tegee seen oto si tali bi nañ daw ndànk dal ndànk te xam ne nit doo lekk lu sa wërsëg macha allah tabarkalla looloo am si àdduna nit sa wërsëg rek ngay lekk lu sa wërsëg doo ko lekk donc dañuy bàyyiloo xel bu baax a baax ci nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi nañ jàpp ne comme ni nga ko waxee samedi bi passé émission bi nañ jàpp ne ñoom kese ñooy nit ba tax na ñu jël ñi nga xamante ne ñoom la ñu yóbbuwaale yóbbu leen si jàmm ñu mën a tegu si jàmm dañ koy ñaanal ñëpp di jaale bu baax a baax famille yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo si famille yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo si génn àdduna ñu leen jaale bu baax a baax jaale ko aussi ki nga xamante ne moom mooy président de la république monsieur Macky Sall ñu ngi koy jaale bu baax a baax ak première dame Marième Faye Sall de xam ne 18 ñëpp ñoo ko bokk dañuy ñaan yàlla nag mu yam fi ay waay ngir yàlla na fi yam lépp loo xamante ne musiba la woon ak balaa yàlla na fi yam yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu fa jógee nag daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñoom itam nee naa la dañoo bokk si ñun ba tax na fa ñu nekk ndogal rek moo leen fa dugal di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gaaw génn leen fa ñu nekk te yàlla bu ñu fa duggaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna ñu ñaanal leen bu baax a baax yàlla na yàlla woyofal suuf seen kaw yàlla yërëm leen xal leen àjjana ma ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama baay ba jiitu ak nga xamante ne moom mooy baay tonton Moussa suñu tante may mën a caam docteur Diop ak képp koo xamante ne rek mbokk nga mbaa xarit nga mbaa ngay àndandoo jaay nañ la bu baax a baax di ñaan yàlla nañ xippee àjjana ñoom ñëpp ñu daagi dagi si àjjana yi gën a kawe yàlla na mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mi ngi noonu seen émission Mayna Show moo tàmbali waat tey gis ngeen boobu ba léegi nag gëj naa leen gis gëj ngeen maa gis namoon naa leen te xam naa ne namoon ngeen ma donc nag moo tax tey ma daal di ñëwaat daal di leen defal li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show donc nag ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi toog di ñu suivre bàyyi leen xel bu baax a baax si émission bi ndax dafa am tax ma wax leen ko ndax sama émission bi léegi ne woon naa leen su ma duggee 2023 lépp dina bees léppay bees donc nag yéen itam mën ngeen daal di participer foo leen mënti nekk mën ngeen dugg 78 116 82 38 mbaa ngeen dugg si 206 209 ngeen daal di ñu daal di bokk ñu tam si waxtaan bi bu yàlla defee nag ak jàmm ñu àggale émission bi si jàmm am na koo xamante ne dama ko fay invité muy waa ASC Guy Sor wax dëgg yàlla nee naa wakaam gi yëpp a benn la man ASC Jaloore ak jàkkaarloo ñëpp samay ASC lañ macha allah ndax man njaaxaanaay laa war a tëddee waaye nag li nga xamante ne mënul ñàkk rek mooy faaw mu am comme invité woon naa leen ñoom ñaar muy ASC Jaloore ak ASC Guy Sor donc tey damay invité ASC Guy Sor le temps que ñu xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy ASC Jaloore incha allah dina leen dalal fii si plateau mais dama fiy xaar ki nga xamante ne moom mooy président bi nga xamante ne mooy xale président bi nga xamante ne moom moo bëgg ASC Guy Sor yor alalam di ko def ASC Guy Sor yor léppam bëgg ASC Guy Sor ba gëmee ko yàlla xam na ne bu match amee day mel ni
moom da nga koy sax yërëm barki yonent bi kenn du moom Yamar Bathily ñu ngi koy nuyu bu baax a baax président bi nga xamante ne moom dafa jël ASC Guissor doo ko si xolam daal di koy fermeture looloo fa am donc mi ngi noonu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax au passage di ko xaaraale moom ak ki nga xamante ne moom mooy président supporter donc dañu jëm si li nga xamante ne moom mooy nawetaan ñu war a daje ak ñi nga xamante ne waa Guissor war a daje ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ASC Jaloore donc dañuy ñaan yàlla match boobu yàlla nañ ko joué si jàmm ak salaam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Wakaam gépp jàmm ndax nee naa la ragal a féete day xañ a wërsëg ndax ku nekk xam nga ne sa dëkk nga am man Wakaam laa am rawatina fi nga xamante ne moom mooy sànq dañ ma doon tooñ dafa am ko ma doon tooñ si WhatsApp bi ne ma est-ce que nekkul li nga dëkk Guissor moo tax waa Jaloore ñëwuñu man pourtant nag man Jaloore sama équipe la ndax foofu la sama bàjjen ñaaxu dëkk ma am fa ay xarit am fa ay àndandoo macha allah am fa ñoo xamante ne dañoo bëgg émission bi saa bu ma commencé waa Jaloore saa bu ma commencé émission bi dañuy woote sama biir émission dañuy dugg sama Facebook di partager di aimer ba pare di commentaire macha allah donc xam ngeen ne lépp sotti si la rek ak def si ba tax na dañ koy jàppee noonu rek yàlla baax na ba tax na rek nag dañuy ñaan que le meilleur gagne ñu joué ko si jàmm ak salaam dafa mel ni gis ngeen li ngeen xamante ne moom la magi kilifa yi wax nañ si donc na ñëpp ñu àndandoo si jàmm football ko si jàmm ñëwaat si jàmm waaye nag man ngeen participer numéro yaa ngi wa seen bas écran 78 116 82 38 ba léegi li may mayee mi ngi fi lii li tax jeexul moo ma jaaxal parce que mënuma jël samay yi may mayee teg ko fii te gisuma ku léegi ku ne ma bëgg naa bëgguma tamit ngeen di ma woo di coupé yi demee noonu dama bëgg ngeen woo ma nag insister ne dama bëgg si lii li ngay mayee laa bëgg ma jox leen si ndax yéen a ko moom yéen a ko moom tusi yi mi ngi nii li nga xamante ne aussi moom mooy parure bi ne woon naa dama koy tirage mais tirage bi dafay xaw a metti si man ndax li ma gis fi numéro yi dafa bëri donc su ma jëlee kenn bàyyi ngi si des day xaw a metti tuuti donc yéen ñi nga xamante ne yéenay woote ba émission bi jeex ku si woote 10 fois mbaa nga woote 8 fois dañ la koy jox incha allah ka nga nekk jigéen mbaa nga nekk góor ba tax na lii tamit ñi di make up maa ngi leen di xaar dama leen koy jox tissu yaa ngi nii des na le temps que ñu xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ASC Guissor donc Régis bu baaxee nga jox ma sama premier clip muy Pape et Cheikh defe naa ne ñu ngi woote ñu ni nee na ndax ñu ni nee na wax dëgg yàlla ñun kese la ñun ni neen kese yàlla xam na ko te ñoo bokk ndey bokk baay donc dañuy dem jële ji Pape et Cheikh ma jox ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre actuellement mais nag damaa bëgg yéen ñi nekk ci Facebook bi di seetaan ngeen partagé en même temps ngeen may ma ay kër yu baree bari te Facebook bi aussi dinaa si tànn ñi nga xamante ne dinaa leen mën a may si teraanga yi donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan 78 116 82 38 woote leen si boo leen duggee ma wax leen li ngeen di def su ko defee rek ma daal di leen jox lii woote leen si journée émission bi tey jii kese boo si wootee lu bëri yoon nga woote même boo duggoo ñu gis sa numéro dañ lay woo jox la ko balaa may terminer incha allah donc yéen lay xaar ak foo leen manti nekk woote leen ñu daal di leen teral donc ba Régis bu baaxee nga jox ma sama premier clip ma daal di koy jëli ji jox ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre jox ko waa extérieur nuyu aussi waa waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Pape et Cheikh nuyu nañ ko bu baax a baax ñoom nee naa la ñoom ay nitu yàlla lañ wax dëgg yàlla ay waliw lañ ñoom macha allah ndax gis ngeen la ñu nekkee gis ngeen la ñuy def dafa am solo te fu ñu génn rek day mel ni foofoo gën a neex donc Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Pape et Cheikh donc ñoom tam ñuy woy lu am solo macha allah nee naa la ñoom tamit tabarkalla ñoom daal jar na bàyyi sim réew ñoom jar nañoo bàyyi sim réew ndaxte lu ñuy woy am na solo lu ñuy wax aussi am na solo lool waaye ba léegi dama leen di fàttali encore une fois que ne tey da ngeen fi am gan donc gan gi nag mooy ki nga xamante ne moom mooy Yamar Bathily nekk président ASC Guissor ñu ngi ko fi xaar incha allah ànd ak ki nga xamante ne moom mooy président supporter ndax boo ne président supporter xam nga lu tax parce que président supporter daanaka mooy lépp ndax président ASC la donc président supporter moom mooy jiital supporter yi mooy wax li ñuy def mooy leen di teg si yoon aussi donc itam ñoom duñu def lu dul di leen ñaanal ñu ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal muy supporter yi que ne ñu xam ne rek macha allah loo gis si àdduna rek waxtaan la ba juboo te comme ni ma koy waxee toujours nee naa ñoo bokk ndey ak baay dañoo kolewu ñun dañoo kolewu macha allah Wakaam dëkk ñëpp ay mbokk lañ da ngay jóge Guissor dugg jàkkaarloo mbokk yang fa nga jóge jàkkaarloo dem Mbul mbokk yang fa sumpa gi jàkkaarloo même chose comme ni ma koy waxee nee naa Wakaam dafa xat
Wakam dafa xat waaye nag bu ñu yaatalee rek mu daal di yaatu xat na mais bu ñu yaatalee mu yaatu ba tax na dañuy ñaan ñëpp rek muy sumpa gi ak jàkkaarloo ñoom tam incha allah dañ leen dalal fii suñu plateau bu neexee yàlla ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy actualité parce que comme dañoo dëkk si gox bi lu mu nekk lu ne rek dañ siy daal di nekk ak ñoom donc nag saa bu nawetaan amee incha allah ñu war a jouer demi finale muy quart de finale muy finale ba incha allah ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñëw tey dina leen invité waa si finale bi incha allah ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy match yi parce que daf ko jar ndax li ko jar moo ko jar li ko jarul jaru ko donc nag ñoo bokk suñu ndey bokk suñu bàyyi nañu bàyyante xel nañu bàyyante xel que le meilleur gagne loolu la ñuy ñaanal tout le monde donc nag dañuy daal di ñaanalaat aussi encore une fois di ñaaxaat aussi encore une fois mooy ñi dawal oto yi chauffeurs yi ak apprentis yi parce que dafa metti trop wax dëgg yàlla lii xew ci jamono ji fu mu nekk nii neexul mais dañ koy sante yàlla waaye itam li ñu wax am na solo mooy que ku ci nekk rek boo xëyee na nga jël paan ndox këpp ko sa kër nga gëm ko ak nga ñàkk ko gëm man je préfère nga def ko moo gën ngay laam-laame donc ku am tamit soow comme ni ko waxee nga am soow defal ko njar ko jox say famille bi yëpp ñu naan boo ko amee boo ko mënee def ko gëneel la te aussi dañuy ñaan ñëpp képp koo xamante ne mën nga ko rek nga daal di koy def may nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne mi ngi fële ba cité Batrin maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Dramé Kangi Socé moom mu ngi fële cité El Hadji Malick Sy macha allah mu nuyu ko bu baax a baax nuyu waale aussi tonton Seydina Dramé ak Tata Khady ñu ngi ba Boulga maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp bu baax a baax nuyu waa Colobane marché Gambie nuyu aussi Jili CSB maa ngi koy nuyu Jili CSB sama waa ji xam nga ne nee naa leen téléphone incha allah fii laa koy teg ñaar di ko maye donc man samay émission damay teralaate man ngeen participer de man ngeen dugg 78 116 82 38 même bu fekkee man ngeen participer nekk si yeneen équipe aussi man ngeen dugg si numéro boobu 206 209 su ko defee rek ñu daal di koy waxtaane mais toujours li may wax rek mooy que nañu bàyyante xel bu baax a baax nañu ñaanlante yéenante jàmm ndax jàmm si lépp xaj dañuy ñaan bu baax a baax muy apprenti yi aussi dañ leen di ñaan ñu traité client yi traitement bu baax wax dëgg yàlla ndax xam ngeen ne ñun ñooy xaay bi di ko fay ñun ñooy fay yéen da ngeen boo leen ñu amul yéen doo leen yab donc boo leen ñu yabee ngeen def ñu nànk parce que seen lépp xëtër la da ngeen def nànk chauffeur itam des fois nga da ngay see chauffeur yu baax mais des fois nga da ngay see chauffeur yoo xamante da ngay war a wàcc couragement Wakaam ñu yóbbu la cité avion baa nga war a wàcc Tilène ñu yóbbu la Sandaga wala nga war a wàcc université ñu yóbbu la fële duñ koy waxal sax premier porte ñu yóbbu la saa mocc la fa dem seen yoon doo si mën dara da ngay wax ba sonn après rek nga bàyyi donc ñun ñëpp rek dañoo war a changer dugg suñu ruxu yeddaat suñu bopp génnaat ku si nekk rek jàppal ne war naa am problème dugg sa ruxu nga yedd sa bopp xoolaat sa doxalin te xam ne tali bi kenn du ko fowee tali bi aussi kenn du si def la neex kenn du si jàng dawal aussi doo ko def di yab ay nit man dugg naa oto boo xamante dañ doon jàng dawal sa oto bi maa si nekk si biir si car rapide zone bële yi ñuy jàng dawal xam ngeen ne kon lu ministre bi jël si ay décision doyul barki yonent bi loo jël si décision doyul donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne rek yaa ngi si nguur gi que nga ak loo mënti ŋànk loo mënti ŋànk rek dañ lay ñaan nga jàpp si li nga xamante ne moo fi xew barki yonent bi gis nga dañuy seetaan loo xamante ne nii après xam nga lii gisoon nañ ko avant di ko wax kenn dégguñu kenn faalewuñu donc ba lii am si la ñu doon rendre compte que ne ñi leen doon wax am na parce que accident yee ngi bëri donc li koy waral mooy surcharge bu metti bi bagage yu bëri yi ñuy def si li nga xamante ne moom mooy car rapide yi car dafa am lu mu war a yeb ak lu mu warul yeb car dafa war a am nombre parce que boo jëlee tey jii car bi war a def 10 personnes nga def si 35 loolu dal yaa ko teg sa bopp ñun ñu ñuy yab aussi ñun cliente yi ñu koy nangu ñuy yab ñu war a yab 7 personnes ñu jël 20 personnes dugal si biir ngeen nangu ko toogaaya noonu yéen itam am ngeen si part de responsabilité ku ne rek na jàppee ne problème bi man la koo ko jàppee sa bopp rek incha allah lépp dina daal di yemb ay ci Ablaye Gueye ñu ngi koy ziar baax a baax moom nekk président ASC Mérina daaw ñu feete woon fii li nga xamante ne moom mooy seen final ñu demoon couvrir yàlla def nag ñu daal di jël ndam li damay ñaan rek fépp fu ma teg tànk suñu borom def fa ndam fépp fu ma teg tànk image yi feeñ si télé bi yal na la suñu borom dégg fu ne yal na lay dégg fu ne si bàkki Sëriñ Babacar Si ñaan naa ko te yàlla na am ndax nee naa la wóolute rek moo am solo donc yéen tam man ngeen participer dugg leen ku yor téléphone bi nag instant bi dafay añ
borom régie day añ instant bi donc mën ngeen ko may benn 3 minutes rek ngeen commencé woote 3 minutes kese mën ngeen dugg su ko defee rek ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy li fi xew li fi xew ñu waxtaane si tuuti ma mayaa leen aussi li nga xamante ne moom laa fi yor nee naa leen lii tey laa koy joxe boobu ba léegi maa ngi koy dama see sonn dama ko bëgg a dem yóbbu lii ñu joxaat ma beneen donc il faut que aussi ngeen daal di participer ñu daal di xool sàmbalee téléphone baa ngi sonné 78 la wala 206 allo allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ça va noo def. ça va bien. ziar naa la yaa ngi ci jàmm. yaa ngi sant yàlla alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. man ñaata laa woowee Marie-Thérèse Faye. naka. Marie-Thérèse Faye. Marie-Thérèse Faye. waaw yaa ñuy woowee ñaari tali. waaw. naka waa ñaari tali. ça va bien. mbaa ñu ngi si jàmm yow sa baat bi neex na de mbaa xam nga loolu Marie-Thérèse. ah bon. Marie-Thérèse mbaa xam nga ne sa baat dafa neex. maa xaw a soj nag. ah déedéet li ngay waxee neex na de. ah bon merci. waaw soj bi dafa gën a neexal baat bi. ah bon. waaw maa la ko wax. ah kon baax na. mi ngi noonu Marie ça va. noo gisee noo dundee temps yi li nga xamante ne moo am si dëkk bi accident yu bari yi Marie. ah accident yu bëri c'est trop de. vraiment. dëgg la. ñu ci war a waasu ak et tout. ñu jéem a xoolaat affaire yi et tout jéem a xool tali yi et tout. dëgg la. est-ce que ñun tam amuñu si pas de responsable parce que ñun tam dañuy fekk car bu fees ñu dugg si ba muy tuuru. c'est vraiment dommage en fait. dañoo war a xool affaire tali yi et tout. jéem a xool. nga xool yi dundee daal. dëgg la surtout. jéem a taalal xool yi et tout dafa baax daal. dëgg la baax na tali yi xat na waaye xol yee xat xol yi bu xool yi tamit xat na. waaw xat na torop sax da ngay gis kuy dem sax du may moroomam te loolu du yoon. vraiment c'est vraiment dommage. mi ngi noonu ma di kontaan naa si woote bi. maa ngi gën a kontaan. yëg nga ne yëg mbaa émission bi neex na la ba pare sax. neex na ma trop sax. mbaa kontaan nga si ki koy def. ah kontaan na maa ngi wàcc léegi jàkkaarloo moom di ko si. kon jeex na yow jàppal ne sama xarit nga bis ni ki tey. ok. mi ngi noonu Marie yow foo dëkk nga ne ñaari tali. waaw ñaata laa dëkk. jigéen mën a di déplacé wu ñëw ba Wakaam. Wakaam. waaw. ban côté. xam nga Wakaam cité assemblée. cité. assemblée. assemblée. non côté yooyu nag duma ko fréquenté pour de français. doo fa fréquenté. non te dama xaw a tawat. d'accord ay yow bu la dara dal yow sama xarit nga. yow boo woote waatee kon maa lay boole cag-cag mu indi la li ma lay jox kon. ok waaye incha allah. jeex na merci beaucoup Marie-Thérèse kontaan naa. ok merci beaucoup. ok bonne soirée. jaajëf à vous pareillement. Aïcha mi ngi noonu Marie-Thérèse di wootee fii ba ñaari tali ñu ngi ziar waa ñaari tali yëpp ziar waa benn tali ziar aussi waa Parcelles Assainies 1 ba 26 ziar waa Tëngéej ak waa Mbour nag samay xarit lañ maa leen di ziar bu baax a baax nuyu fa Karamba sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax a baax nee naa aussi nuyu waa Gambie nuyu waa Mauritanie ak waa Maroc nuyu aussi waa Mali waa Bamako maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Guinée Conakry ak Guinée Bissau ñoom dama leen bëgg man maa ngi paree ñëw Guinée wàcc leen xam ne may naa incha allah dina wàcc Guinée bu soobee yàlla man de duma jël oto man moom instant bi voyage laissez total man waaye nag dafa am lu xew si réew mi nag gannaaw nag métti na waaye nag dafa am loo xam dafa xew muy Sidi Diop ma yóbbu woon gars yi nga daw Sidi bu doon mos a damay daw ay 78 la wala 206 allo allo ayca kooku dem na boo mënee duggaat rek nga daal di duggaat mi ngi noonu nee naa leen yéen ñi nga xamante ne foo leen mënti nekk woote leen ndax samay teraanga laa yor di ko def te man du ma ndax kenn lépp lu ma la wax rek dama koy def mu ngi noonu xam na damay dem jële gi Sidi Diop xam nga tax may jële gi Sidi Diop parce que Sidi dafa àndax ñoo xamante ne ñu mel ni man lañ yàkkamti seet àdduna pourquoi yàkkam ci àdduna ay waaye àdduna bi dañ koy def ndànk dee leen ànd ak bin te ba nga yàkkam ci àdduna ay panti waaw Sidi Diop tamit war na jël ñi tam yóbbulee ma fële tam ñu daw tamit man de bu doon man la sax amaana daw bi dinañ ko xaw a kiiwaat sax dinaa xaw a rus a daw naa toogaax moom nekk Sidi wax dëgg yàlla su ma sañoon nga bàyyi ma fi Sidi comprendre ma bàyyi ma fi waaye yow dem ma foofu nga ne pëccët waaye man voyage moom avion rek ay que 78 la wala 206 allo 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 ay que sama bopp laay déggaat dama bëgg soo leen wootee
ngeen wàññi seen télévision sinon déggante bi rek du neex da ngeen di wàññi télévision yi ñu mën a déggante déggante bi neex ñu mën a waxtaan sinon boo leen fekkee télé noonu rek duma leen dégg ba pare li ma leen di déggee sama bopp laa déggaat au fait donc mu ngi noonu comme li ma la wax léegi yow Régie bu baaxee nga jox ma Sidi Diop bi waaye nag Sidi li ñu ko def dafa doy waar man moom fu mu nekk nii dama yàlla jéggal waaye fu mu ne nii voyage voiture dans la tali nii je l'ai laissé total bu baaxee nga jox ma Sidi Diop bi ma ñëwaat léegi ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop Sidi Diop ku ne xam ne bu génnee rek faaw dëkk bu yëngu moom macha allah tabaarkalla lu mu way mu daal di neex dañ koy nuyuwaale bu baax a baax di ko maa ngi fi wax léegi nee naa leen Sidi Diop li ko dal dafa metti dafa metti torop barke yonent bi yow jël la yëpp la nga daaw bu doon ma la sax xam naa noonu laay def waaye damay am nu ma koy defee rek mu gën a nice donc mi ngi noonu sànq defe naa maa leen doon wax li nga xamante ne moom mooy gan yi fi am ñu dalal fi ki nga xamante ne moom mooy président ASC Guy Sor ànd see ki nga xamante ne moom mooy président bu supporter macha allah ma am mbégte bu baax a baax ak contentement dalal leen fii sama plateau comme ni ñu ko waxee nee naa leen Wakaam yëpp benn la Wakaam foo dugg fu ne rek mbokk nga fa foo dugg fu ne rakk nga fa mbaa mag ngi ne fa kon nag lépp rek dafa war a rafet macha allah dinañ fi dalal incha allah ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ASC Jalooré dinañ leen fi dalal bu sooba yàlla ndax ñoom laa woowoon ñoom ñaar laa waxoon pour ñu daal di ñëw muy président ASC Jalooré ak président Guy Sor donc ni muy demee rek demee noonu rek ba ñi nga xamante ne moom mooy président ASC Guy Sor moom mujjee ñëw daal di accepter li nga xamante ne moom mooy invitation bi donc ma koy remercier si loolu baax a baax bàyyi ko moom prési macha allah waxoon naa leen ko sànq nee naa leen xale la nekk ku am jom ku am fulla ak fayda doo ko xool mu di ko yab xam nga lu tax parce que dafa am dignité macha allah mën li muy def torop nee naa Guy Sor bu ko yoree ba léegi macha allah tabarkalla jooyee ñu dara mu ngi nii toog muy Yamar Bathily ma bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Jama TV yi ñu seetaan Yamar nuyu naa la bu baax a baax. waaw salaamaaleykum mbokki Wakaam salaamaaleykum mbokki ASC Guy Sor di la nuyu May. maa ngi lay fay bu baax a baax. di nuyu président Abdou. président supporter bu ASC Guy Sor. di nuyu mbokki Wakaam yëpp. di nuyu mbokki ASC Jalooré. macha allah mi ngi noonu ñu ngi nuyu mbokki ASC Jalooré ñu leen di nuyu bu baax a baax ñoom itam ndax nee naa la ñoom itam si yëf lañ bokk comme bu Guy Sor teewee rek mel ni ne ñoom teew nañ sotti si la ak def si benn kese la donc su ma jógee si président ma daal di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy président muy Mame Abdou borom tur bu màgg bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Jama TV yi ñu seetaan maam. salaamaaleykum mbokki Wakaam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen nuyu yéen tam waa Jama TV di jël nuyoo bi di la ko jàllale yow tamit dëgg la maa ngi lay fay bu baax di rafetlu invitation bi di nuyu mbokki Wakaam yëpp rawatina comme ni nga président waxee suñu mbokki waa Jalooré ndax ñu ñëpp ñoo bokk Wakaam dëgg la di nuyu waa Wakaam yëpp di ko dalee mag ndaw ba si kilifa yi nga xam ne ñoo doon dox si marché bi pour marché bi am dëgg la ñu ngi leen di nuyu bu baax dëgg la macha allah ñu ngi leen di fay bu baax a baax di am mbégte nag bu baax a baax ak contentement dalal leen fii waaye dafa am loo xamante ne nag il faut ñu waxtaanee comme ni ma leen ko waxee nee naa marché bi dañ ko fi aj lu mat 2 fois xaw ma 3 fois 3e fois bi sa defe naa moo nekk nii ndax li ko waraloon mooy ay wax yu sew la woon loolu ñaan nañ ko ba lépp jeex na donc ñu war a tase président tey su ma la laajee tey li waraloon ñu doon pousse ma est-ce que marché yi tamit nii ndax accordé nañ ko ndax dina am suba. non confirmé gul nag wax dëgg yàlla parce que jotaguñu convocation ba léegi. gisaguñu convocation ba léegi bi mooy 2e su ma jumul 3 fois ñu koy pousse. mais ba léegi waxaguñu lu leer daal. dëgg la. bi mu di que ne sotteegul ba tey parce que ku war a football suba te jotagoo convocation yaakaar naa ne. dëgg la loolu du am. dëgg la mu ngi noonu ñun koy xalaatoo nañ ko noonu parce que comme ni ñu ko waxee rek xam naa dañuy xaw a ragal parce que nee nañ match Jalooré Guy Sor dafa am tension mais man gëwuma loolu. gëm naa ne bu ñu dagee mën nañ ko football si jàmm ku ne dem parce que comme ni ñu koy waxee rek que le meilleur gagne ku yàlla war a jox ndam daf lay jox ndam. su ma la laagee tey préparation yi ni mu demee woon parce que nga préparé benn yoon ñu ne amul. boobu chuté nga def 2e fois ñu ne amaatul boobu chuté wala nga def 3e fois parce que loolu ku ko xam ne fi def nga ay financement yu baree bari. waaw comme ni nga ko waxee rek ASC Jalooré ASC Guy Sor du doon loo xamante ne parce que ñoo bokk lépp dëgg la ñoo bokk lépp. du doon loo xamante ne peut-être mag ñi xam nañ nu mu demee. mais xale yi pression lay doon ci ñoom. du lu mën a ñàkk. mënul ñàkk parce que
Guissor ak Jalooré si ñi xam Guissor ak Jalooré benn la majeure partie yu jigéeni Guissor ñu ngi sëy Jalooré dëgg la surtout majeure partie góori Guissor Jalooré lañ amee jabar dëgg la am na yoo xam ne su amee ñooñu la ñuy mettre mal à l'aise parce que nga dëkk ci quartier bi dem di sëy ci quartier bi ñaari quartier yooyu war a jongante am na loo xam ne soo ko déggee rek di nga frustré wu dëgg la di nga xaw a gis sa bopp ci loo xam ne jaru ko du ko jar parce que ñun xamante nañ dëgg la kori jambaba nene naka ngende kono mi haaldani on noon jamaw hande hooletake son haldi ɓe firtay sa hoolikeɓe ɓe janfotoma sa halfiniɓe ɓe ñaamay si ɓe yii kadi ɓe wujjay nene il faut que je m'en aille xamagoo kañ lañ koy jàpp quoi dafa soof et que tamit dafa metti chaque jour nu mu tuuti di nga joxe 5000 5500 pass dëgg la jour yi di dem di ñëw xamagoo kañ ngay football et que comme li ñu daloon daaw dafa metti neexul neexul parce que doo bëgg a bàyyi quoi ñun amuñu lu dul suñu quartier ñun Guissor lañ am kon am na loo xamante ne buñ fa xasee toll rek yow doo bëgg a bàyyi li la war ngay topp rek li la war neexul nag ngay joxe pass chaque jour xamoo kañ ngay football saa yoo demee ba jàpp confiance ne ginnaaw suba laay football ñu indil la leneen dafa soof quoi dafa soof trop sax mu ngi noonu donc dañuy daal di ñaanaat encore une fois ndax bii passé noonu laa doon waxee fi nee naa leen comme ni ñu ko waxee xam nga tey équipe yëpp joué nañ final ba ku ne jël sa coupe ku war a jël coupe bi jël coupe bareen toog donc ñun rek fu mu ne defe naa dafa mel ni Wakaam kese moo fi dese quart de finale pour ñu war a jouer zone 5 kese moo fi dese instant bi match navétane pour ñu war a jeexal boo xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy jàpp tey bu subaa ñu ne amul ba ginnaaw subaa ñu jàpp ko ginnaaw suba ñu ne amul dañuy ñaan xaw ma nag fan la kalee mais tamit war nañu joxewaat li nga xamante ne moom mooy accord bi comme ça bu ko defee ñu jouer ñun tamit suñu quart de finale jouer suñu finale suñu demi finale suñu finale ku ne dem tooge sa côté ku ne dem nekk si li nga nekkoon waaw parce que am na benn réunion bu ñu defoon fan yi yàggul ak kilifa yi dëkk bi foyer président ASC yi daje fa président Dundo yebal ma dem waxtaanee nañ ko nag waxtaanee nañ ko suñu biir ñun suñu biir waxtaanee nañ ko ba programmé woon pour ñu jàpp ko mais si li ma yaakaar am nañ yaakaar ne kat peut-être bii passé sax bu dul woon deuil national bi jàppoon naa ne waroon na mën a am si diggante bi nag li ko kale man moom doo xam lii la doo xam lee la doo xam lee waaye lu mu si mënti doon moom ñun ñu ngi paree toog di xaar dëgg la metti na nag mais ñu ngi paree toog di xaar torop est-ce que tamit comme ni ñu ko waxee tey match bi comme ni ñu jëlee tension bi ni ñu ko jëlee ku ne jàpp ne match boobu bu ñu dagee rek Wakaam yàqu wala stade yàqu wala parce que ni ñu ko jëlee moo am doole xam nga xale yu ndaw yi ñoom des fois ndeysaan nga gis ñu tey jii ñu histoire léegi nga dem fi xalaat ñu àndaat match mooy def lu ne comme ni ma ko waxee nee naa coupe la coupe boo xamante ne lekkul naanul jëloo ko pour jaay ko jënd si ay or baa nga jël ko jaay ko jënd si kër coupe weñ kese la ba nga koy teg muy xomaat di nga koy gis di kontaan rek da ngay kontaan rek moom mais amul la benn njariñ mooy comme li ma wax toujours nee naa nañ ko joué si jàmm loolu defe naa jaru xiiroo président jaru ngaayoo wax dëgg yàlla parce que saison boo xam ne di nga si def lu mu tuuti juróomi millions à 6 de 7 millions boo gañee coupe yaakaar naa bu weesoo subvention bi ñu lay defal si mairie bi duñ la jox loo si li nga si dugal non tegalul ñu la si dara bu weesoo pot bi ngay gàddu amul leneen loo ciy am et que tension bi ko nit yi yóbbu ñun gisuñu loolu franchement ñun gisuñu loolu parce que Guissor Jalooré football nañ fi final dëgg la buñ ko fàttee si année bi si toppaat ñu footballaat quart de finale dëgg la kenn mësu si dégg lu ñaaw billaay dëgg la kenn mësu si dégg lu ñaaw peut-être soo doonee xale doog xam nga dugg ci affaire de nawetaan dëgg la sa dëkkandoo bi nga xam te ne yaa ko gën a jege amul dara lu dox seen diggante lu dul tali
bañante lay doon. bañante lay doon. day metti nag. day metti nag ci xale yi. mais si dirigeants yi la gën a metti. dëgg la si la gën a metti. si dirigeants yi la gën a metti et que je profite di remercier dirigeants yi ASC Guissor yëpp di si jiital le président Doundoy. dëgg la tonton parce que dafa metti. dëgg la metti na trop nawetaan non lu la si waaye wax rek am na lu des. dëgg la parce que amul retour. dëgg la poosu aller bu amul retour. dëgg la amul retour da ngay perte sa temps. perte sa poos bën na. non ne bu bënoon yam li si am bëri na lépp ngay daj. coono boo xalaat ne da nga koy daj si nawetaan. dëgg la président supporter man président rek laa koy wax. président dëgg la parce que nga jiite supporter tam dafa metti moom moo gën a sonn ñëpp. catégorie bu ne di nga ko gis. laay dëgg la. lu nekk di nga ko daj. dafa metti dafa metti vraiment mais nag. na ñëw quoi jàll ñu football ko ci fair play que le meilleur gagne dara du si am wala jàmm ak salaam. réunion bi ñu tenir bii passé Papa Amar mu ngi fa woon bu Guissor dafa expliquer loo xam ne man sax fekkewu ma ko. dëgg la Guissor Jalooré bu ñu daan daje nee na bu ñu footballee ba pare bu Guissor gagné waa Jalooré Guissor la ñuy ñëw ñu tegal leen xam sax tegal leen musique joueurs yi ñu ñëw foofu lekk ba suur dem bu Jalooré daan gagné la même chose lay demee et que mais man Guissor Jalooré gisuma si lu ñaaw dëgg la dara ñaaw si ñoo bokk fi ñuy liggéey billaay dara ñaaw si ñoo bokk tali bi ñuy toog benn alignement tali bi la ñoo bokk fi ñuy géej sax boo fa demee ñoo bokk géej gi waaw ku xewle xew Guissor boo fa demee ay waa Njaay nga fay fekk xew Njaayeen boo fa demee ay waa Guissor rek nga fay fekk kon je me dis que lu ñaaw xaju si dëgg la xaju si franchement lu ñaaw xaju si et que mag ñi xam nañ dëgg la peut-être xale yi jeunesse bi ufoor da leen yóbbaale xam nga ak bëgg bi ak xër bi kenn ku si nekk di wane loo xamante ne amaana ñun sax nekkul suñu esprit parce que ñun foo lañ ko jàppee nawetaan foo lañ ko jàppee foo la ak dagale lu mu metti benn weñ lan lay jox kese weñ bi doo ko lekk doo ko naan billaay te jaru boo ko jëntee 6 mois 7 mois sax mu commencé xuur kon lan la billaay toujours tur bi rek moo siy des diw moo amoon ko amul chance dëgg la macha allah mi ngi noonu ba léegi yéen seen biir émission Mayna Show comme ni ma leen ko waxee mën ngeen participer aussi Ablaye Gueye nekk président ASC Mérina ñu ngi leen nuyu bu baax a baax yow itam di la jox sa wàccuwaay defe naa ne moom ren dafa daw dafa yëg ne Guissor day ñëw mu daw xool naa la ko donc mi ngi noonu ma ñëwaat si Mame Abdou président ma ñëwaat si yow comme ni nga ko waxee supporter tey boo génnee si mbedd mi tey bu dara amee comme tey ñu ne Guissor ak Njaro dafa war a football suba ñu dem xale yi ni ñu lay toppee ndax génn na génnul bi président génn na génnu man ma maas gën a sonn man chaque jour ma laajte ndax génn na wala génn max ñoom maam dóor amee dañuy werante kër gi rek non loolu xam nga yàkkamti lañ def ñoom sax ñooñu gën a yàkkamti match bi dëgg la parce que bëgg nañ match bi jot ñu football ko si jàmm si fair play yi que le meilleur gagne ku nekk dem ñoom loolu lañ bëgg dem stade zibilé lépp ñoom loolu lañ yàkkamtee instant yi nii moo tax foo tourné match bi kañ la convocation ñëw na wala ñëwul billaay dañ la si sonal neex nii da ngay wax bay bëgg a dee billaay dëgg la ñun nag xamuñu lan moo xew xamuñu tamit lan moo ko téye billaay war nañ xam nag lan la terewul tamit dañuy toog pré comme ni nga président waxee préparé côté yëpp toog di xaar bés bu ñu ne ñu match bi suba la ñu jóg àndaa suñu supporter dem stade football ñëw gagné si jàmm salaam ñibbise dëgg la loolu noonu daal lañ ko bëggee donc mu ngi noonu ba léegi yéen tam comme ni ma leen ko waxee rek nee naa dañoo jël waa Wakaam étiqueté leen loo xamante ne ñoom du si ñoom parce que tey dañuy jël étiquette lu mel ni ESO lu mel ni tey jàkkaarloo lu mel ni tey sumpa gi tey comme ni ñu koy waxee comme ni ñuy waxee Guissor jàkkaarloo noonu la ñuy waxee sumpa gi ak Guissor Jalooré noonu la ñuy waxee sumpa gi ak jàkkaarloo nga nañu kolewee noonu ñoom match bu amee seen diggante même chose lay nekk kon xanaa kon bu match Guissor bi cangee xanaa bële day kale waaw surtout du ma ne déet du ma ne déet parce que Guissor jàkkaarloo ñëpp xam nañ ampleur bi mu amoon dëgg la et que football nañ gagné nañu ñu retourné gagné ko ñuy jël coupe ñu jaar ci kaw dëgg la après ñu effacé ko doonatul match bu am ampleur dëgg la léegi on dirait Guissor Jalooré sumpa gi jàkkaarloo et que mooy quart de finale bi nga xamante ne moo gën a nar a neex si quart de finale neex na de moom te dara du si am inshallah sumpa gi jàkkaarloo beneen affaire la wax dëgg yàlla beneen affaire la moom mais nag niveau bi ko gars yi yóbbu franchement nekku fa amu fa peut-être léegi boo xoolee jeunesse bi rek ñoo yor sport dëgg la nawetaan bu Wakaam mais étiquette boobu moom je dis pas Wakaam rek mais lébu yi la ñun dëgg la étiquette bi ñu tegal mooy dëgg la boo xoolee zone yëpp pare nañ seen nawetaan dëgg la xaama jekki nekk si l'émission 78 116 82 à 38 allo
allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi nuyu naa la. ayca kooku dem na bu mënee duggaat rek mu duggaat ñu ngi xaar aussi waa Jaloore ñoom tam bu ñu bëggee xam naa ne ñu ngi seetaan émission bi mën nañu daal di dugg daal di participer comme ni ma leen ko waxee nee naa émission bi seen émission la yéen itam boo leen bëggee participer mën ngeen dugg rek ñu daal di koy waxtaanee nee naa lu mu gën a rafetee rek daal di gën a baax ayca 78 116 82 38 allo allo. allo allo oui salaamaaleykum oui. maaleykum salaam ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. namm naa la de. ça va maa la raw bu baax a baax. man la Tata Ngoos Yoff. Tata Ngoos Yoff maa ngi lay ziar Tata Ngoos. maa ngi delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm naka waa Yoff mbaa ñëpp a ngi si jàmm. waa Yoff a ngi fi ñu ngi si jàmm. alhamdulilah waa gëj naa la dégg de wala man maa gëj a ñëw. yow est-ce que yow yaa gëj a ñëw. maa gëj a ñëw waaw man maa gëjoon ñëw nag. waaw loolu la. ça va bien naka papa Abdoulaye bu ndaw mbaa mi ngi si jàmm. Papa Ablaye waa mu ngi ci jàmm. alhamdulilah yow defe naa waa Guy Soor nga dëkk Yoff nga dëkk waaye Guy Soor nga bokk fa la sa jëkkër dëkk. tey nag dañoo fay dalal ki nga xamante ne moom mooy président ASC Guy Soor ñun président lañ koy wax moom la ñuy wax président ASC Guy Soor même bu fekkee tonton Dundoy aussi moo ko nekk ñun moom la ñuy wax président ASC Guy Soor ma bàyyi la nga nuyu ko. waaw Yamar la mu ngi noonu. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. naa def sëñ bi. yaay booy ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. mbaa yaa ngi si jàmm. na nga affaire yi. sant yàlla bu baax naka mbokk yow. ci jàmm. sant yàlla waaw yow fa ñu nii rek. mbaa ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax mais gisoo moo daax de Wakaam moo daax Yoff de. déggal. Wakaam li sama dëkk de mais Wakaam moo daax. dafa mel ni yoo fa daax de. non Wakaam a daax dama amul pexe rek nekkoon ma daw ñëw foofu. dëkku lébu moom foo dem da ngay toog. loolu dëgg la. boo doonee lébu moom dëkku lébu boo dem da ngay toog. parce que Ngor Wakaam Yoff moom daanaka benn la yëpp neex. waaw mais Wakaam nag li muy neex lim nag njaañee la daax. njaañee la daax njaañee la bokk jabaru Ablaye Diop la Ablaye Diop bu Guy Soor. ay ca bon loolu. Adama Diop waaw kay tonton Adama Diop waaw. waaw grand Ada moom sama mag la quoi moom sama mag la sama conseiller sama lépp la quoi franchement. moom borom baax la mais gi ko fële daax de. njaañee la daax daal mention spéciale am nga si droit. am nga si droit loolu la. loolu moom kenn du la ko tere bu la neexee. mi ngi noonu tey dañ leen fi dajale parce que dañoo war a am benn match boo xam ne dañ ko war a jouer. waaw moom la ñuy match bi kay keroog biñ ko waree jouer Wakaam la ma fekk kay. waaw kay mi ngi noonu match bi nag ba léegi mënuñoo fexe ba jouer ko xaw ma nag lan moo xew. déggoo dee ma ma naan Dundoy bi ñu dajee Almadi ma ne ko match bi annulé leen ko. déedéet duñ ko annulé loolu mënul ne. mais match bi kat mooy loolu. non bàyyi ngi jouer ko rek loolu kenn du ko annulé. yaa na jur jàmm boobu. amiin yaa rabbi yaa na jur jàmm. amiin incha allah. yaa ngeen ko football si jàmm ak salaam. amiin yaa rabbi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si dugub bi. que le meilleur gagne rek. merci beaucoup kontaan nañ bu baax Tata Ngoos. ok merci beaucoup jaajëf. waaw ñu def noonu. merci beaucoup. Aïcha ñu ngi nuyu bu baax a baax Souleymane Diagne moom nee na le président Yamar Bathily waaw mu ngi noonu de Souleymane yaa ngi si biir yaa ngi si biir émission bi donc dañuy wax aussi suñu mbokki réseaux sociaux yi lépp lu ñu bëgg laaj wala lu ñu bëgg wax mën nañ ko bind si commentaire yi su ko defee rek ñu daal di koy lire en même temps si YouTube bi aussi ñi nga xamante ne ñu ngi fay seetaane aussi dañ leen di wax rek bu ñu bëggee question ñu daal di koy poser incha allah dinañ ma wax régie ba bu fekkee am na fa donc mu ngi noonu mën ngeen participer yéen itam 78 116 82 38 wala ngeen jël 206 209 ngeen daal di bës 54 daal di accès li nga xamante ne moom mooy si émission bi président si li ñu nekkoon ba léegi parce que comme ni nga ko waxee xam nga tey da ngay jël tey say millions def ko est-ce que tam loolu yomb na nga jël tey presque nga frais 4 millions si benn marché ñu ne annulé nañ ko loolu metti na neexul franchement loolu metti na trop parce que boo xoolee année dernière loolu moo ñu daloon football nañ mais benn moment toog nañ lu mu tuuti su ma juumul un mois yoo xam ne nii xamuñu fu ñuy taxaw pour football suñuy quart de finale ba boo xoolee ba bi saison ren di doog a tijji si la ñuy doog a continuer année bële boo bàyyee xel dañu du football rek final rek même pas 2 à 3 semaines ñu redémarrer waaw dëgg la dañ ko redémarrer waat neexul nag franchement neexul parce que fere sa ay millions def sa alal bu bëri du jour au lendemain ñu ne la arrêté nañ ko du loo mën dara toog di seetaan ngay def dëgg la surtout parce que waaw doon njiit ay see dafa metti trop président
loolu dafa metti bu baax foo ko natt weesu foo ko natt da kay weesu man daal di masawu président Doudou Ndoye bu baax xam ne maa ko teg daal dëgg la maa ko teg loolu moom mais nag gisoor moom suñu yëf la dëgg la amuñu si tànku ginnaaw dëgg la duñu si dellu ginnaaw xalaatuñu ko suñu ASC la suñu quartier la fa lañ football cadet football fa senior doon fa dirigeant doon fa président dëgg la kon gisuñu lu war a mën a tax dëgg la bi dem ñu dellu waaw dëgg la de yamante mu neex dañuy jàpp mu ngan la woon mu naqari dañuy jàpp dëgg la gisoor suñu yëf la daal waa eke doo woon góol sax waaw góol la woon waaw góol la woon génn fa daa nekk président Guissor donc mi ngi noonu Maguette Diagne moom nee na salaam Guissor kese mi ngi noonu am nga si droit dañ koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcc waayam ba léegi mën ngeen participer si seen numéro téléphone ma Abdou président yow comme yow yaa suñu président tey tey suñuy matukaay maanaam li nga xamante ne war nañ ko def bu ñuy dem stade xam nga tey président yi nga xam ne ñoo équipe yi war nañ def seen wàll mais yow itam war nga jóg def sa wàll mooy say débat ak say lu calmer xale yi comprendre nga donc maam Abdou loolu tey jii yow fan ngay jaar ba xale yi di calmer parce que man damay dem stade des fois gis ne xale yi Guissor yi avant ak léegi bokkuñu léegi xale yi dañoo gën a civilisé xeex bi njëkk ba moo gënoon metti bii non xam nga rek xale yi dëgg la am na si ñoo xam ne dëgg nañ bopp yii torop ñii neex nañ waxal mais booy da ngay waxtaan ak ñoom rek affaire bi waxtaan ak ñoom kese la man duma si dara dañ ma jiital nii rek dëgg la mais ñoom ñi ñooy président supporter ndax ñoom ñi ñooy wax ak ñoom dëgg la bu coow amee ñoom ñooy ñëw taxaw bu problème amee ñooy taxaw man dañ ma jiital rek ma nekk si nii si kanam di dox rek mais boo gisee suñu matukaay yëpp dañ koy jël dëgg la avant ñoo dem stade dañuy woote assemblée générale si mbedd bi mooy li ma wax pourquoi pas assemblée générale yooyu ngeen di woote si mbedd bi président assemblée générale dama koy wax toujours sama émission nee naa assemblée générale tey bu amee comme exemple assemblée générale bu jàkkaarloo am ñu oo waa sumpa gi ñu ñëw toog assister li nga xamante ne moom mooy assemblée générale bi ñu waxtaanee ko suñu biir ngelaw bi ñu koy commencé di gis dinañ gën a aisé wu préfet dina gën a am xel bu dal ndax dina ne ñii bu ñu demee duñu histoire ndax gis nañu ñooy bokk seen lépp loolu pourquoi pas doo leen jékki di ko créer mais loolu bu fekkee ñun si ñun rek ñun garaawul ñun d'accord nañ si bëgg nañ ko mais est-ce que ñeneen ñi dañ ko d'accord waaw loolu problème bi est-ce que ñeneen ñi dañ ko d'accord parce que comme ni nga ko waxee tey dinañ ne waa Guissor dañuy âgé oo nañ waa kii jàkkaarloo wala waa jàkkaarloo dañuy âgé oo nañ waa sumpa gi ñii ne nañ dem ñii ne bu leen dem ndaxte ban ngeen dem ñu xooleen fa wala daangam yooyu ba leen mi am yooyu yëpp c'est à calculer yooyu yëpp da nga koy calculer tamit si biir dëgg la moo tax man naa ne xalaat yi du benn dëgg la xel yi du benn dëgg la am na ñoo xam ne nii ñu ngi xalaatee feneen ñii di xalaat jàmm ñii ñoom ñu ngi toog di xalaat match bi jot ñu demee saa rek indi fa safar billaay dëgg la loolu mooy problème bi comme ni ñu koy waxee xam nga tey football dafa nekk loo xamante dafa neex parce que da ngay woote football match ñi nga xamante ne tey dañoo bëgg football yenn papa yi dañuy bëgg dem stade yóbbuwaale seeni doom ñii dem stade gàddu seen jabar ak seen doom dem ñi nga xamante dañu gàddu seen bébé kànguru leen dama ko fay gis ñu toog est-ce que foofu tamit ay xeex xuloo war na fa am parce que waaw boo xoolee sax léegi nawetaan yenn mag ñi dematuñu stade parce que nawetaan mag ñi da nga daan ñëw stade bu wax amee sax bu ñu waxee dafa am cër boo leen jox ba da ngay noppi mais violence dafa yàq nawetaan yàq boo xam te ne ni waxuma la yenn mag ñi sax mais yenn génération yi sax dematuñu di seetaan stade parce que violence bi fay am du leen neex dëgg la du leen neex daal mais lu ñu mën a defaraat la nag lu ñu mën a organiser la waat tënkaat ko ñu ngi si doon wax et que ñu ngi si doon dox pour xool nu ñuy jëlee benn AG am ay dirigeants yu ñu jëlee Jalooré yóbbu leen Guissor ñu assister Jalooré organisé ñu am ay dirigeants yu ñu jëlee Guissor yóbbu leen ASC Jalooré ñu assister dëgg la xamal leen ne affaire yi du xeex du xuloo foo la kaf fooree la que le meilleur gagne mais mystiquement y a des gens yoo xam ne dëgg la dañuy sóoraale dañuy sóoraale dëgg la mënul ñàkk mais lu mu si mënti xew lu mënti am rek dañ jàpp ne kaf fooree la kaf fooree la ku si gagné coupe lañ lay jox coupe bi ñu lay jox du la jëriñ ay millions jarul dara dañ koy tey di ko bi rek moo xool fiy des mais nañ doon benn quoi bokk ndey bokk bàyyi surtout football fair play xam nga surtout jàll ci leneen mu ngi noonu ñun daal dañuy ñaan encore une fois ndax keroog waxoon naa ko fi nee naa leen dañuy ñaan match yi nga xamante dañ koo tëj
mooy préfet avant dëy bi di am dañoo arrêté woon li nga xamante ne moom mooy match bi joxe ne bañ waxaat ko pour mu am donc nag ñu nekkoon si di xaar boobu ba léegi ñu joxewaat beneen date donc dañuy ñaan rek comme match bi suba la dañ leen di ñaan ñoom ñëpp waa zone 5 ñu ñaan ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy préfet ñaan mairie fu ñu war a jaar nañ fa jaar moom daal match bi daal moom dañuy ñaan mu am suba incha allah ñu joué ko si jàmm kon jeex kii nañ ko nii parce que ku jotul convocation ba tey convocation war nga ko mën a jot 3 jours avant 48 heures avant nga doog a football yi parce que ku ñu ne suba ngay football entraîné woo tey waaw xamoo jour yi ngay convoqué mënuñu xëy rek ne la suba ngay dem football parce que yombeewul noonu dëgg la yombeewul noonu comme jotuñu convocation ba léegi kon ñu calculer mercredi prochaine peut-être semaine prochaine mais bii moom defe naa ne échec na daal comme ni fi yeneen yi jaaree dëgg la jàll na côté quoi xanaa beneen la ñuy wax mais di bii moom dëgg la jàll na donc balaa boobu daal ngeen xoolaal waxtaan seen biir rek waxtaan seen biir ñu dagale Guy Sor Jaloore ak jàkkaarloo sumpa gi ñëpp ñu daal di ñëw toog bokk benn AG loolu dafay neex li nga xamante ne moom mooy magu Wakaam yëpp ay ca ñu jël ki ne si ligne bi allo allo oui maa ngi lay ziar mbaa yaa ngi ci jàmm soxna si sant yàlla. ça va tur bi ak foo ñuy woowee. man la Marie maa duggoon léegi. kooku du yàdda. moom la de. waaw madame Bàcce léegi noonu. borom ñaatali la. waaw kay. ma dégg ngeen wax lu important ci marché et tout. dëgg la. xam nga àdduna moom amul solo. dëgg la. nañ ko def lu mu waree. dëgg la. xale yi tamit ñu dal et tout xam nga àdduna bi moom léegi dafa métti mu nekk nii. dëgg la. ñu nekk ñu xool yoon bi daal et tout ak nu mu demee. waaw vraiment ñu nuyuwaale sama tonton yooyu. waaw. ñoom tamit ñu jéem a waxtaan xale yi ñu dal et tout. dëgg la surtout. àdduna moom amul solo. dëgg la amul solo. ñu ñëpp benn la. ku nekk daal. mooy dem. da nga xam ne nit nga bàyyi ci kër gi. dëgg la da ngay ñaan yàlla nga dellu fi nga jógee. dëgg la. ñu ñaan yàlla jàmm sax ci suñu dëkk bi. dëgg la. ñu moytante. ñu bàyyi aay bi et tout. dëgg la surtout àdduna amul solo bilaay amul solo. ñun ñëpp benn lañu. amul solo bilaay. yàlla foo ñuy woowee. man ñaatali. ñaari tali waaw ñu ngi lay jaajëfal ba defe naa yéen waa ñaari tali seen nawetaan pare ngeen si. yéen pare ngeen seen nawetaan jeex na suma juumul. non xaw ma nag vraiment. yow dafa mel ni doo dem ay nawetaan yooyu. moo tax vraiment. dëgg la donc daal yow tam yaa ngi bokk ci sensibilisation bi. waaw loolu la. dëgg la. xam nga àdduna moom amul solo te fu nekk di réew mi dafa métti. dëgg la. non dañuy jéem a xool jàppalante rek. def ko nu mu waree. dëgg la macha allah. wax ci ak jaaree. jàmm surtout. ku nekk am jàmm réew mi am jàmm. dafa am jàmm. surtout loolu tamit def ci bokk. macha allah. kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu damaa gis fii kër yaay Aminata moom defe naa moom mooy madame Bathily maa ngi koy ziar bu baax a baax yàdda maa ngi lay nuyu bu baax a baax moom dama xuloox moom ji booguñu ba léegi moom dama xuloox moom xam na itam ma xuloox moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ma nuyu sama doom jooju Seynabou maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah donc comme ni ñu ko waxee woon léegi rek balaa match bi di jotaat comme bu ñu ko jàppaatee ñu jéem a xool rek ni mu rafetee. non war na gaaw. war na jàll. non war na nag nekk si leneen. dëgg nag war nañ gaaw wax ñu nag lu leer. waaw bu fekkee dafa nañ ko arrêté définitivement ñu wax ko ñu ñëpp ne dem si la nga nekkoon mu jeex tak beneen année vraiment jamono bi mu toll ni moom. soof na metti na. billaay trop parce que boo xoolee premier renvoi bi. man dama naroon gedd. dëgg la. parce que 16h. 16h. ngay daw pour fubali suba. 16h ñu envoyé le message. envoyé le benn fooy ne la match bi annulé nañ la ko te lépp loo xamante ne waroon nga ko def. def nga ko ba pare. lenn moo la dese woon mooy solal say jour. ne leen dem leen fubali. nga def si ay millions. nga xëy ñu ne la. amul c'est annulé dafa soof. dafa te bu fekkoon sax dañ koy annulé sax jël li nga jotoon doxee nga di delloo la ko sax mu neex. waaw mais dara dafa soof. vraiment Maam Abdou. dafa soof dafa métti. te ñu ngi ko annulé dernier moment. toog ba 16h. am na ni yow. benn carré final bi mu ngi daw stade. beneen bi war a daw suba nga ne non bii bu suba bi. looloo ma jaaxal loolu pourquoi ñoom teewandoo ñu yëpp ñu jël benn match bi rek sëngale ko rek téye ko noonu rek. man si li ma gis si papier bi. li ma gis si kayit bi ñu bind ko préfet bind ko. maire bi moo ko demandé. parce que dafa jàpp ne match bi day am tension. et comme ñu ngi xuloo ñu ngi xeex. jàpp na ne match bi day am tension. mu bind préfet. pour mu arrêter match boobu. parce que boo xoolee premier match bi doon daw.
Jalo kii la woon. lew na waaw ak guy gi si leen gagné noonu ba war a dem demi-finale amul woon benn ampleur bi. amul woon benn ampleur. parce que peut-être ñeneen seen match sax mën naa ne démarré ñoom amuñu ay supporters ñii sax amuñu ay supporters waa lew na amuñu ay supporters maa ko wax ñoom 5 personnes kese lañ ñoom xam naa bu ñu demoon fii ba quart de finale ba demi-finale xeer du am dara du am. wala caw déggee du baax de. amuñu ay supporters ñoom. xam nga dafa am loo xamante ne aussi il faut ñu bàyyi si xel bu baax a baax mooy li ma wax léegi bu dee carrément dañ ko annulé ñu annulé ko mais tam dañuy demandé waat encore une fois xamuñu monsieur le maire la xamuñu préfet la mais si lu mu mënti doon si ñoom ñaar waa zone 5 tam war nañ def ay jéego parce que lii tamit duñ ko bàyyi nii muy seddee nii tamit parce que tam boo programmé dara nga ne lii sa programme la nga dugg si wax ñëpp ñëw ku ne di ñëw di def li nga xamante ne moom mooy sa wareef sa warugar donc waratoo si man luñ pett war nañu ko mën a delloo boo leen ko mënul bàyyi match yi am bu fekkee match yi mënul am nañ ko annulé ba déwén incha allah moo gën ngi pett suñu xaalis nii tamit si zéro. waaw soof na moom dëgg yàlla soof na trop bu ñu si mënoon dimbali ñu jël. dañu siy dimbali sax. instant yi moment bi mu toll nii temps bi mu ngi dem. yaa ngi dugg si mois de janvier. waaw vraiment xanaa ñu dem jëm si saison boo xam ne jeex na. bilaay boos. instant yaa ngi préparé beneen saison buy waaye tijjiwaat. boo fi toogee di xaaraat ay quart de finale demi finale. jëm finale. comme saison bi passé ni mu duggantee bii rek noonu lay demee. waaw noonu lay demee waaw boobaa day gën a métti. si ASC yi. surtout si dirigeant yi sax surtout si dirigeant yi. ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy bàyyi seen i nelaw bàyyi seen liggéey lépp ngir ASC Guissor rek. ngir seen kàcc am ndam. loolu dafa métti. dafa métti torop ñooy kenn amul seen fay. dëgg la vraiment. kenn amul seen fay lu dul di leen ñaanal rek. yàlla may leen wér sàmm leen rek. amiin yaa rabbi. ba lépp lu ñu bëgg rek mu ànd si jàmm ak salaam. amiin yaa rabbi mais daal marché bi boo leen bëggee dégg dëgg muy Guissor bu leen neexee nag jàpp jaloore kii nu tudd sax sumpa gi ak jàkkaarloo na tension mais bii moom tension bi jeex na tak sa premier match ba la tension bi jeex ngir yàlla war a suuli monsieur le maire bu dee yaa ngi ñu seetaan nga jàppale ñu si loolu nga tëgg match yi ñu joué suñu quart de finale joué finale demi finale joué suñu finale mu jeex ku nekk dem nekk si li nga nekkoon dañ la koy ñaan di ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy dirigeant yi ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy zone 5 jar na sax zone 5 si boppam organiser benn réunion bu rëy. waaw def nañ président ASC yëpp ñëw. def nañ ko defaat ko. te jege ñu dara tamit. mag ñi bi ñu toogee laaj nañ ñu. kañ ngeen bëgg a démarrer. ñu wax leen. ñu ne ok mooy yenn ci kilifa yi dëkk bi. ñu wax ñu wax leen. ñu waxtaanee ko. ñu laaj ñu wax leen ñu bind. yónnee gendarmerie Wakaam bind. yónnee préfet. mais xamaguñu lan moo ko téye ba tey peut-être bii passé mën naa wax ne kii bi moo taxoon. day national bi. mais cette fois-ci mënuma la wax ne lii moo ñu teree football ba tey. mais lu mu si mënti doon nañ ñu dimbali waaye. waaw il faut ñu létt ñu wala ñu firi ñu. ñu létt ñu mbaa ñu leen nag wala ngeen firi ko mu jeex. paas yi metti na. coono bi metti na si ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi jël oto dem di ñëw di entraînement mënuñu toog parce que loo xam te ne day bette la mënoo toog di xaar ñu programmé nga doog a ñëw entraîné du coup da nga siy nekk chaque jour kon buñ ñu libéré woon si loolu dinañu neex quoi. dëgg la day am sax waaw loolu moom day am moom yeewi ñu dañ ñu yeewi leen ñu bokk loolu moom day am ngi def dernier tour de table ma Abdou ma bàyyi la nga wax ñu tey lan ngay wax supporters yi ak lan ngay wax supporters waa Jalooré. waaw li may wax supporters yi ma koy njëkkee supporters yi Guissor. mooy que ne fii gi. Wakaam ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. tey koo si xulool tey. gaañante moom. boo tasee moom yaay rus. billaay da ngay sëgg. yéen a bokk lépp. kon fii amul dara luñ fii def muy doon lu ñaaw. ma leen di wax rek ñu àndax dal. te tey comme niñ ko defee woon. daaw moo gënoon métti fuuf. si mas ñu wax juboo dëgg la mas boobu moo gënoon am tension mas bi fuuf. mais bii. mën naa ne wax ji bëri na. coow li bëri na. mais terewul supporter Guissor ñu ngi àndax seen dal. dëgg la boo xoolee coow li fi muy jógee yëpp. doo si gis ab waa Guissor bu déclenché coow. dëgg la maa ngi ñëw tamit di ko wax. supporter Jalooré. ñu naan ñoom ñëpp benn lañ. ñooy fowandoo. dëgg la ñooy ànd di fubal. ñooy toog guddi di waxtaan. ñooy tase fu ne. kon war nañ mën a bokk ndey ak baay. Wakaam fii dara xaju fi. ñëpp ñoo bokk Wakaam dafa xat. jarul dara di fi ñaaw. nañ bokk ndey bokk baay. dal àndax tey dem fubal match bi si fair play. ndegam di leen ko fubal. que le maire gagne. yàlla baax na ñun dañuy sukkandiku rek. day na waar ndax dafa metti comme ni ko président waxee. boo xoolee maa yii nii. tey la kañ tey la mercredi. maa yi ñu ngi ko defar samedi bii passé. puis le 100 maa yaa ngi ko génne defar ko. pour préparer match bii nii. bi dëgg la. ba léegi nii mënoo xam la moo téye match bi. dëgg la kon yaa ngi jël sax di ko defar. pour lan
pour supporter yi bëgg pour gars yi am loo xam ne nii seen xel dina ñëwaat si biir match bi dëgg la mais ba léegi xamuñu lan la ñu dirigeants yi sax dañu jaaxal dëgg la bon ñu may wax supporter Jalooré yi rek ñu àndax dal ñaan yàlla may ñu fekkee match bi ñu fubal ko si jàmm salaam dem stade ñu gagné leen si jàmm salaam ñu ñibbi si waat ak jàmm salaam incha allah ma bàyyi la nga daal di tàggatoo rek ma lay remercier bu baax a baax si teew bi nga teewoon tey waaw man tamit ma lay remercier bu baax di remercier tam waa Wakaam bu baax surtout di remercier tam sama président yi ma àndal ndax moom mën naa ne moom mooy sama président dëgg la ndax moom moo nekk si sama kanam maa nekk si gannaawam dëgg la lépp lu may def si moom laay jaar dëgg la lépp lu ma war a def moom damay wax pour ma def ko dëgg la di remercier waa Wakaam yëpp di sant ñëpp tamit surtout waa Gisor di leen sant maire yi paa yi dëgg la xale jigéen yi sonn nañ si ay sëy bi bilaay dëgg la bu ñu ne Gisor rek football kenn du nelaw bilaay di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla may leen wér ak wér gu yaram sama yaay tam ma ngay sant di ko gërëm dëgg la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko wér ak wér gu yaram amiin yàlla bàyyi ka fi amiin yaa rabbi ak sama goro mère laax amiin waa mère laax mère aji sama bàjjen sa bàjjen mère laax kaawa takk nee na mère laax sama goro jeex na nuyuwaale maman bu baax macha allah jërëjëf merci beaucoup ñu amoon mbégte bu baax a baax dal la fi président ma tourné si yow nga jox ñu sa dernier message ñu daal def tàggoo bu dul tàggoo mën na am bu ñu tëggaatee match bi rek ñu daal di ñëwaat defaat dañu defoon rek yàlla baax na incha allah message bi lenn rek lay doona parce que li mu ci mën a wax parce que kuy jël exemple sa bopp nga koy jëlee nañ ñu xool ñun ñi nga xamante ne tey ñooy ànd di toog benn kambis muy Jalooré muy Gisor moitié bi Gisor la moitié bi Jalooré wallaay mosoo dégg lu ñaaw suñu biir dëgg la du am mukk muy Pape Fodé muy président Doudou Gueye muy Jean muy Seykou Ba dëgg la man Mass Diagne Diokunda kenn mosul dégg ci kambis bi ñuy wax lu jëm ci match bi dëgg la boobu ba léegi fu ñu jëm ñooy ànd lu ñuy def ñoo koy defandoo gis naa leen seen statut rek laa gis yéen ñëpp ay nekkandoo président teg ñu ci cote duñu déborder et que bu ñu xoolee ci ñun rek dañ war nañ mën a xam ne Kafoore la dëgg la surtout Jalooré Gisor wax dégg ne yàlla jara xaju fa et que ñaanuñu yàlla dara di fa xaj parce que képp ku dëkk Gisor damay jël exemple ci ñaaxu mbàggeen ñaaxu Gisor Jalooré bu ñuy football célibataire marié mu ngi ci biir mooy xorom ci sax je veux dire mooy xorom ci te Gisor la juddoo dëgg la kon bu ñu ñaawal ñi fa ne bu ñu ñaawal jigéen ñi Gisor yi nekk di sëy Jalooré bu ñu ñaawal jigéen ñi Jalooré yi nekk di sëy Gisor parce que boo déggee ni Gisor Jalooré mu ngi ñaaw nga dëkk ngay sëy Gisor du la neex dëgg la du la ngay sëy njaayeen du la neex dëgg la et que kon ñu nekk ci jàmm mooy seen jàmm ñoom dëgg la mooy ci jàmm ñëpp parce que di nga gis ku dëkk Gisor dem sëy Jalooré day dem ba fàtte ne Gisor dëgg la fa Jalooré lay far dëgg la fa lay faral Gisor Jalooré daje sax Jalooré lay far war a mën a xam ne ah sotti ci ah def ci dëgg la benn la peut-être nouvelle génération bi offre yi da leen di yóbbaale tàngaay bi deret bu tàng bi da leen di yóbbaale dañuy bëgg di dugg ci loo xamante ne mooy loolu seen yëf sax mais lu mu ci mënti doon Gisor Jalooré mbir yi benn la benn la mais damay sant damay gërëm suñu comité directeur bu ASC Gisor dëgg la jiiteel ko ci président Ma Abdou li mu wax ci moom la nekk du président supporter rek dëgg la franchement ci lépp man moom laa gën a sonal dëgg la lépp lu ñuy def Ma Abdou yor nga moto mu ne ma waa demal jëndal ma lii demal defal ma lii mosuma ko wax mu ne ma aw ma essence wala jox ma jëndal lii wala jox ma jëndal lii dëgg la dépassé na sax moom président wallaahi dépassé na sax président supporter dirigeant la mais dépassé na sax président supporter et que li ko war muy rôle am buñ ko joxee ak yaram moo tax dëgg la surtout et que je vois que ne mu ngi koy doxal ni mu waree mais comité directeur bu ASC Gisor yëpp mention spéciale macha allah réunion day neex day metti day tàng waaw mais bëgg-bëgg bi yëpp benn bit la mooy coupe bi ñëw ASC Gisor incha allah bu ñëwee ñun ñoo koy bokkaat nday bokk dëgg la te xam ne kenn ku nekk li nga doon xëccu lii la mooy Gisor jël coupe bi dëgg la kon suñu sac la lu mu metti metti ñooy ànd lu mu metti metti rouge blanc la waaw dëgg la lu mu metti metti si rouge blanc la et que kenn mënul jël rouge keneen ki jël blanc dëgg la bokk dëgg la ñaar yëpp nga mën a boole mu doon ASC Gisor dëgg la kon ñoo ko bokk daal Gisor suñu Gisor la di lancer benn message boo xam ne daf ma doon neex trop parce que Cheikh Tidiane dëgg la comité directeur ASC Gisor la bokk mën naa wax ni sax mosu si bokk bi ñu ñëwee waxtaan
mu gis ne dama bëgg a jël président bi wallaahi si la ñëw bokk si comité directeur bi numéro mu ngi si groupe bi ba tey dëgg la et que en son mémoire dinañu woon neex trop ñu jël coupe bi ñu tuddee ko dëgg la macha allah te yàlla suñu borom mottali amiin yaa rabbi bi loolu la amiin yaa rabbi ñu woon neex trop ñu jël coupe bi déjee ko Cheikh Tidiane dëgg la en son mémoire ndeysaan parce que si comité directeur u ASC bi dëgg la bokk dëgg la vraiment en plein nawetaan la ñu woon ginnaaw dëgg la vraiment yàlla ko suñu borom teeru te amiin yaa rabbi amiin defal ko àjjanay firdawsi amiin waay jaajëf amiin yaa rabbi mi ngi noonu moom président Yamar man dama tàmm président bi ku wax ma ne la Yamar mooy président ASC Guy Soor tonton Dundoy ñu ngi leen nuyuwaale bu baax a baax di la ziar di la jox si wàccuwaay dëgg la si ndigalam parce que bi yenn ñi si nit bi ñuy ñëw di ma wax kaay jël ASC bi moom da si bokk bi mu ñëwee mu demandé ma dama nekk xam naa sa yar ak sa teggil ci ASC bi soo bëggee ma jiitu rek ñëwal bokk ci dëgg la mu ñëwee ma ne ko nekkal vice président dëgg la parce que soo sóoraalee di nga xalaat ne fii lañ jëm te bu ñu yeggee fii soo bëggee noppalu bàyyil nit yi jiitu nga topp seen ginnaaw dëgg la surtout bi ñu si tolloo ñu ne ko président Dundoy jiitul te jàppal ne suñu yëf la duñu mës a toog seetaan wala ñu wane ginnaaw dëgg la mu doon nit ku oyof ku baax nit ku baax nit ku quartier bi ñëpp jox cër dëgg la macha allah président moom bu toogee si biir nit yi sax da nga yaakaar ne moo fi gën a doon xale dëgg la ndax day kaf day foo day ree buggul ku mer dëgg la macha allah wallaahi buggul ku mer day kafax ñun day foo day ree man yàlla ka suñu borom yàlla yenn bi oyof daal amiin yaa rabbi si président moom dëgg la ku ko màccul mënu la ko wax dëgg la kay macha allah yàlla baax na rek yàlla def lii amiin amiin yaa rabbi amiin kontaan nañ ñun tam bu baax a baax ci dalal bi ñu leen dalaloon tey di remercier président tonton Dundoy ñu ngi leen nii bu baax a baax di leen remercier bu baax a baax comme ni ko Yamar waxee rek xam nga jiite yombul mais macha allah tey ku ko gis da nga yaakaar ni sax boo waxee ñu ne la Yamar mooy président man loolu laa jàpp ba léegi loolu laa jàpp ba léegi macha allah moom tam ñu koy remercier bu baax a baax ndax gis nañ ni nga xamante ne noonu la sonnee ci ASC bi ñu remercier bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Mame Abdou mu nekk président supporter moom tam yana lu metti man tam ma am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëwoon teewaloon defal leen ci nga xamante ne mooy seen émission Mayna Show defe naa ne tey ubbi bi la woon ndax boobu ba léegi gis ngeen ne defuñu woon émission ndax di fi xew bëri na accident yi et tout donc dañuy ñaaxaat encore une fois ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeurs yi ak apprenti yi parce que des fois nga gis chauffeur bu dawal jóge Dakar ñëw Wakaam apprenti bi wàcc jël volant bi chauffeur bi nekk apprenti bi loolu nag kenn xamul lu mu doon non dafa am des fois da ngay dugg ci oto chauffeur bi dawal ba Wakaam wàcc jox apprenti bi teg toog ci volant bi ci dem loolu moom kenn xamul lan la mais dañuy ñaan yàlla na lépp yam fii parce que loolu métti na trop ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ñuy jaale seeni waajur di jaale seeni waa kër bu baax a baax di ñaan yàlla ñoom tam yàlla nañ xippee àjjana ñoom ñëpp yàlla nañ fa daje yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Prince Lamba Prince Lamba nag macha allah moom dafay jaay ay dàll xaamal leen daal yi gis ngeen daal yi Prince Lamba moo koy jaay mi ngi nii mu daal di jël dàll bu rafet daal di ma koy jox ne mën naa ko sol émission tey nag taxawuma moo tax gisuñu ko dàll baa ngi nii yii nag ku si bëgg dangay woo Prince Lamba moom mu daal di la koy indil macha allah nee naa day jaay dàll boo bëgg day jaay carax day jaay yii day jaay ay émail ak lu nekk da koy jaay moom Prince maa ngi koy ziar Prince merci beaucoup pour la confiance aussi numéro téléphone mi ngi nekk 76 023 46 61 76 023 46 61 Prince merci beaucoup déjà j'ai fait la publicité comme tu le voulais donc je l'ai fait merci beaucoup à toi aussi donc di remercier aussi Rokhaya bu baax a baax mu ngi nekk fële sa Lamp parfumerie moom tam maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy waa Global Textile Daaru Salaam Textile waa référence tissu ñoom ñëpp ñi nga xamante ne moom mooy Daaru Khoudoss ak nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire sponsor yëpp nag ñëpp maa ngi remercier bu baax a baax di leen jaajëfal di leen jox di dage suba incha allah si seen troisième numéro dans la semaine bi nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show amoon mbégte bu baax a baax na dalal fi ñi nga xamante ne rek mooy sama ASC xam nga ragal féete day xañe wërsëg man waa Wakaam laa waaye Guy Soor laa dëkk fa laa juddoo yaroo fa di fa yeewoo donc damay ñaan rek lépp loo xamante ne gën na suñun yaa naka suñu borom def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc de remercier aussi ki nga xamante ne moo nekkoon si régie bi sama employé bi remercier ko aussi ndax moo nekkoon en même temps si caméra bi maa ngi koy remercier bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah merci beaucoup